waaw macha allah waaw boo déggee ñu ne la tattahir bi maa il ghaybi in kunta za sirri maanaam na nga laab loolu digal la dañ daa digal laabal ci ndox bu fàddu in kunta za sirri bu dee yow borom mbóot nga bu dee da ngay oote woone da nga am mbóot da nga am sikiri da nga am jagle da nga am xam-xam da nga am may kon kay war ngaa fexe mën a nga làpp ci ndox bu fàddu maanaam nga jàpp ci ndox bu fàddu waaw léegi ndox bu fàddu nag mooy ndox goo xam ne nit ki gisu ko ndox gu teew nag mooy ndox goo xam ne xam nga bu ñuy jàpp di làpp dañuy mën a làpp ci ndox goo xam ne ndox gu teew la waaw léegi nag boo déggee nag na nga làpp ci ndox bu fàddu laabal bi laabal ci ndox bu fàddu ndox gu fàddu gi mooy lan mooy xam yàlla mooy maarifatu billahi laabal mooy na nga sóobu yaa ngi dégg pour mën a am xam-xami maarifatu billahi maanaam xamal yàlla mu ngi mel ne ñu ne la xamal yàlla waaye comme wax ji cax la moo tax ñoom ñu caxee ko noonu waaw laabal yaa ngi dégg waaye nag ci ndox bu fàddu bi parce que yow sa nekk gi rek sobe la yow yëg bi nga yëg ne da ngaa nekk yaa ngi dégg loolu yaa ngi bokkaale yàlla ndax yaa ngi fi yàllaa ngi fi te yàlla ne innal mushrikina najasun bokkaalekat yàlla yi sobe lañ léegi nag Cheikhu Tidiane wax na ne yaa ngi dégg xaqat taw laa tudd maa dum toqul ma wala ma fa sama isnaani dëgg-dëgg tawxiid wéetal yàlla kenn du ko am fekk yaa ngi saxal ñaar mbindeef yi am nañ yàlla am na mu ne ñaar a ngi fi mu ne kon ana tawxiid kon yëg bi nga yëg ne da ngaa nekk loolu yaa ngi dégg loolu rek sobe la parce que yaa ngi bokkaale yàlla loolu tax bàyyi ne ki gën a tuuti sama taalibe dañ na ci bokkaale ndax ki gën a tuuti ci taalibe bàyyi xam na ne dara amul lu dul yàlla waaw léegi nag waaw kay léegi moo tax sufiyanke bi ba sellalkat gi taxawee ne man musuma mooy yàlla man muy bàqu ci kanamu sufiyanke yi sufiyanke yi ne ko iza qulta ma aznabtu qaalat mujibatun yow boo waxee ne man bokkaal man defuma bakkaar te bi yàlla bi dina la tontu qaala fa wujuduka zanbu yëg bi nga yëg ne yow yaa ngi fi rek bakkaar la mu ne laa yuqaasu bi zanbu te bakkaar du tollu ak loolu bakkaar du tollu ak loolu yëg bi nga yëg ne yow yaa ngi fi rek bakkaar la te bakkaar du tollu noonu kon yëg bi nga yëg sa nekk loolu sobe la te képp koo xam ne xamoo yàlla rek yow sobe nga léegi nag yow pour nga mucc il faut nga laab bi nag mooy lan yaa ngi dégg parce que yow sobe nga laabal ci naka ngay laabe mooy ci ndox gu fàddu gi léegi nag ndox gu fàddu googu ngay laab mooy ndox googu moom mooy jeexal sa nekk gi mooy nga soobu xami ji yàlla waxtu woo xamee yàlla da nga yëg ne dara newu fi lu mooy yàlla yow da nga yëg ne aslan yow musoo am yëg bi nga yëg ne musoo am musoo nekk loolu dafay tettale ne dégg nga wax ji yow laab nga ci ndoxi xay bu képp ku xam yàlla rek laab nga ci ndoxi xay bu moo tax buñ la ne laabal ci ndoxi xay bu fekkante ne yow borom secret nga kon moo lay wane gars yi dañ daan làkk seen xam-xam mais wax yi da nga ko déggee fu sori fekkante ne fu jege la innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban li yàlla di wax ne ñoom dañuy gis ne mbir mi lu sori la te ñun dañuy gis ne lu jege la waaw loolu la macha allah